ko gisee xol yépp tooy xel yépp dellu ci dëkk bu tedd ba mu di tiwaawoon. Ñi di daayara Moustachidine wala Moustachidat amaloon journée de nettoyage ci centre de course ba fi nga xamee ne fa la ñu amalee gàmmu gi. Mu di juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene koo màggal. Mbooloo mi nag ni mu fi bëree muy firnde seen cofeel ak seen gëm-gëm si seen git Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Cheikh Al Maktoum. Fofu rek bi ñu jugee fi nga xam ne moom mooy centre de course ba dem neen ci lycée Serigne Babacar Sy pour seetal foofu ngir mën a dalal gan yi nga xam ne ñooy ñëw gàmmu si. Thank you.
koko gis xamne borom guddigi moko waral muy di suñu sang bu tedd bi sayidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mudi ay jeune yu déterminé am engagement ci liñu def xana liñu ñaan lek moy suñu borom bi tabaaraku ta'ala mu yobbu ñu ak jamm ci